leka yaa amati nañ bëgte bu baax a baax waaw te taxaw seetlu bi la rek mooy comme niñ ko waxee rek Giga Médine bi comme que préfet autorisé na ko kon dañuy sant yàlla alhamdulilah léegi nag gëm nañ ni jàmm dina am parce que buñ defee ñoom li ñu war a def dem ñeneen ñi nga xam ne ñoo comme ñuy dégg ci journal bi si revue de presse bi nga opposé kii parti pouvoir bi ñi régulé ak yooyu ñoom bu nekkee nekkul dëgg jéemu ñoo yàq jéemu ñoo def dara bàyyi leen ñu def li ñu war a def ñibbi coow am donc autorisé nañ leen na nga xam ne ñi nga xam ne bokkuñ si ñu dem def seen Giga Médine buñ paree si xam mooy tamit nag ñu nekk ci nguur gi dinañ jéem a def lu ne pour affaire yi am faay bañ ñu waa Yewwi Askan bi nangam pour jéem leen jaxase ak Sénégalais yi parce que loolu du démocratie comme que autorisé nañ leen am nañ droit pour def ko nañ leen bàyyi ñu def li ñuy def après ñu dem ndànk ñoom tamit ñu leen di wax ne comme que autorisé nañ leen nañ wax li ñuy wax lancer seen message nit ñi dégg ko ñoom tamit ñu dem ci jàmm parce que loolu mooy jàmmi Sénégal waaw alhamdulilah Macky Sall dalal na Lions yi waaw gis nañ ni teertu bi demeewul noonu sax mais dëkk bi moo di mel quoi waaye teewul ni xol yëpp moom kontaan nañ ci ñoom bëgg nañ ci ñoom ñu leen di ñaanal yeneen i ndam yu bari topp si waaw gis nañ président waxtaan ak ñoom jox na leen ay ndàmpaay ak lépp waaw loolu lépp dañ koy rafetlu rek di wax ñu gën a góorgóorlu rek Sénégal football Sénégal gën a jëm ca kanam ndax Sénégal bu jëmee ca kanam rek ñun Sénégalais yi suñu mbégte la suñu fierté la waaw maire yi nag waaw maire yi Kër Massar ak maire yi Thiès ba woon waaw maire yi nga xam ne ñoo fa newoon def ñu naka sudul noonu dañ leen teg si yoon ci boole maire yi Malika waaye maire yi Malika ba léegi moom moo nekk maire moo tax du kii parce que ñooñu ñoo dàqal lumbal chaque jour nga dégg ko si luufal terrain maire yi dañuy jaay terrain dañuy def nangam te loo xam ne teguñu ko fenn léegi nag sa morom ñëwee di ko feeñal nga gën ay point de presse ay nangam ak nangam ñun gis nañ fi maire yi Macky Sall maire yi Kër Massar ba fi newoon nga xam ne sax maîtriser wul woon Kër Massar bi ñu amee inondation ak yooyu mu ñëw di wax yoo xam ne kenn comprendre mais nag juste rek di wax ni maire yi nañ fi nekkal Sénégal te liggéey si yoon nag amul maire bi fi nekkul àndul nga man bokkul ak man parti xaaral ma kole motif ko xaaral ma taxal ko xaaral ma jëm ko jaxase ak assemblée maire bi ñoo bokk parti xaaral ma seetal ko wala nangam dañuy teg lépp si yoon ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom mu nekk seen taxaw seetlu di leen jaajëfal asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaam ala rasulillah